hajira ngeen jëf mbokk yi ñi safu di cette ancienne télévision Sahel TV ñu di ko gën ci xabar li ci gëna fess ñu koy doré fi ci Nouakchott and ak préparatif yu marché bi nga xamni dinañ ko amal suba japp juroom ñenteli fan ci at bi ñu nekk mu doon ab marché bo xamni de jitum rew mi moko dogal nak mu doon ab marché bu ñi yëkëti ngir rek yëkëti fi lepp lo xamanteni manam ay kaddu yu meuna indi fewlo ci digënté askan bi mu doon ab mbir mo xamni nguur gi rafetlu ko dara motax ñu daldi def marché bi ngir nak yëkëti fi gëna dëgeural unité nationale ngir ñëpp and bolo nek ben fi ci bir réew mi batay ñu and ak yeen ci xabar yi na fele ci ben marché bu ñu wax souk Ousmane mu nek fele nak ci côté Carrefour Madrid na marché bobu nak demba dafa am lak lak bu fa am nak nonu timit kenn ñaku ci bakana way ñi nga xamni ñom ño fa nek bare na sen ay bagage yo xamni dal amna ay yaqku yaqku nak nonu askan bi nga xamni ño nek ci marché bobu di liggey ñom nak ñi ngi réclamer ngir wax ni dal karangé amul ci bëre bobu lé ndax té yagul dara amna ko xamni dal fat nañ ko fofu lé ci bir boutiqueam mu nek ab mbir yo xamni ñukay mettitlu ba tax ñuy ñaxtu dal di wax ni ñom ñi ngi yëkëti kaddu jëmele nak ci ñi nga xamni ñuy nguur gi ngir karangé mëna am ci bëre bobu lé di marché bi nga xamni mo nek fofu lé ñu nan ko souk Ousmane batay ñu and ak yeen ak wa banque centrale ñom timit ci app communiquer bo xamni yëkëti woon nañ ko ngir fessel lepp lo xamni dafa soxal koppar yi nak askan bi di jëfëndiko nak nonu nak ñuy wax ni ñom dal billet yi nga xamni askan bi mom lañuy jëfëndiko té mu doon ay billet yi bess bu xotté ko wala am yaqku yaqku ñi ngi wax ni dal képp ku ko am mën nga ko scotcher wala nga yobbu ko fep foko mën ti yobbu boko jaayé dinañ ko jël ci yow ndax wa banque képp ku leen ko indi rek ñom timit dinañ jël xaaliss bi nga xamni mom mo yaqku ngir ñu défarat ko batay ci xabar yi ñu daldi and ak yeen batay nak ak port bu Nouadhibou fule nak ci port bu Nouadhibou amna ay kaddu yo xamni yëkëti woon nañ ko fa jëmele ko ci port bobu le ngir wax ñi nga xamni ño fay liggéey ci nak yokuté bi nga xamni amna fofu le ci liggéey bu ñuy yëkëti fofu le ci port bobu le depuis bobu batay nak liggéey bi doon lu am solo ak ñi nga xamni ño fa nek ñom tamit di liggéey ngir wax ni dal gis nañu yokuté bu bare ci port ba waye lepp lo xamanteni dal ndaw ñi ñing ko fay liggey timit doon lu am solo ba tax ñom tamit ñu doon fessel sen ay kaddu jëmele ko ci port bi batay ñu and ak yeen ak agence bu français ñukay wax AFC ñom nak yëkëti nañu ap dimbal ap financement bo xamni ngir dimbalé nak ñi di wa G5 Sahel nak nonu timit ñaari programme yi nga xamni dafa bok ci G5 Sahel ñom dinañ ko financer lolu nak muy nek fele nak ci bërebu ma Guidi Maha ak yeneen yi bërepp yo xamni dinañ ko fo amal ngir dimbalé nak wa G5 Sahel ci yëngatu yi nga xamni ñi koy def ci rewma Sahel yi ak lepp lo xamni ñu ko fa yëkëti ngir bëgg rek karangé gëna yokku ci rewma Sahel yi ak lepp lo xamanteni da fay xex mbirum terrorisme jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak teewlu bi seen télévision Sahel TV di leen jox digle jëb ëllëg inshallah ci neen xabaar.